ñepp and tanku ci kilifa majmu'atu mudafi'an al-islam ci fouta nga xamne cernu mohammed li al-amin li moko jité ak cernu ahmed kabe li xew nak yaakaana ñu bari degg nañ ko jamono yi muy ño xamanteni bi dañuy ñañ julit ñi ño xamne dañuy weddi lo julit ñi ño xamne dañuy weddi ne yalla sax amut ño xamne dañuy ngagn yonent bi sallallahu ta'ala wa sallama waye diko ñaawal diko askanale ci ak gatt xam xam waye gatt xel ak gatt xam xam ak gatt xalat diko askanale tamit ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamu ay xeram yalla moytul nako lolou soril nako ko ku sel la won di wax tamit ne djublu gi ñuy djublu ci qibla gi bu ñuy julli lolou ak reer la di waxit ne lolou ak chefer la di wax ne lolou ak fetterlu la manam wax ju bon jo meuna xalat dal ñom ñing koy wax diko askanale yonent bi way diko askanale julit ñi diko askanale kilifa yu bax yi nga xamne ñogi fi ci fouta waye tamit diko askanale ci deru wa fouta wala deru plar amna ci wax yo xamne sax suñuy teggine duñu may ñu ag ñu ag ci wala ñukoy tuddu ndax lu melni ay satchak ak irhab ak non ak lepp lo xalat ci lu bon rek wax nañ ko waye ñi ngi weddi tamit ne jang bi ñi jang diine islam dañ ko wara soppi daara yek daara alquran yek daara xam xam yep dañ ko wara soppi def ko ay daara yo xamne dañ fay jangé polar ndax ñu avancer ndax nañ lolu mom mo ñu taxa tardé wax ju bon joju kenn musu ko deg ñom nenañ jaamu yalla mom ay tiaxan la lolu lañ ko def ne dañu wara set leneen luñ def te bayyi jaamu yalla ak reer fokk la mané ben ci yalla mussel amin ñoñu nak bokku na ci ku ñuy wax mohammed ndjay daf nek gabon ak te ci salam doon luluma ji dembe ak ku ñuy wax mbolo daf mom dafa melni rakam la mom mi ngi nek mbour ak ki nga xamne dañu japp ne mom mo leen jité mu yora galo sow dekk ci kitti suma jumul kon cioncho cionke kon ñoñu ñoy ñi nga xamanteni bi nak liñ ci bëgg moy mbolo mi limi daj liñuy bari liñuy jambat moy nit su fekke da nga bokku ci awu nit ñu am jamm am salam lay sammu jamm ja ak salam ja dañ koy fonku ñun ñep muy kenn ku nekk la nga gëm ñu bayila ko nga gëm ko so bëgge dem ci benen diine ka dem ci baña bayyi te bayyi diine yi jambur liñ bëgg moy nguuruk senegal état bi nañu japp ñoñu tek leen li leen yoon tek ndax ëlëk kenn bañ ko defati ndax lool ka su amut su ëllëgé lu ci xaw nañ xamné ñun taxaw nañ jambat leen ni lal nañ suñu pass pass lal nañ suñu ngëm ngëm lal nañ suñu kilifa loolu ñun duñ ko nangu wax ji la ñu ko wax ci tiru kilifa yi nga xamanteni bi ñoo ngi fi te ñun ci lañ bok muy cerno mohammed lamine li du nga wara alpha kon nak loolu lañ newon nañ ko fi jotali di sant ñepp di gëreem ñepp assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.